nit bu dem aji màkka dem ba sa kaaba ga mënta gis kaaba ga te ñi mu àndal ñëpp a ngi koy gis lii di histoire boo xam ne histoire vraie la benn jigéen dund ko boo xamante ni daf doon sëy si benn kër te ñetteel la moo fa séenee nettali histoire bi nii. kii nag dafa dem màkka ñetti yoon mënul gis kaaba ga te ñi muy àndal ñu ngi koy gis troisième fois bi mu demee affaire bi jaaxal ko trop. mu ne lii il faut mu dem si ñoo xamante ni jàpp na ne ay nit la ñuy jege yàlla mu laaj leen seen xalaat ci mbir mi ba xam moom dafa def bàkkaar wala dafa tooñ yàlla lan moo tax ñi mu àndal di gis kaaba gi moom mu ñëw màkk ñetti yoon te mënu ko gis. bi mu demee imaam yi ne ko mbir yu mel nii bu amee nag la plupart am na lu xew ndax da nga tooñ sa borom mu ne noono wala boog fàttaliku ma bàkkaar bu réyee ni genre bàkkaar yi di ma tee gis kaaba gi boo xamante ne def naa ko. imaam yi ne ko il faut nga xalaat parce que d'habitude lii buy am nit ki muy dal soit tooñ na boromam wala boog mbir mu rëy xew na. mu insisté imaam yi insisté mu jóge ñu ne ko bu fekkente ne bëgg nga ñu jàppale la il faut nga wax ndax wax googu ngay wax sa bopp ngay dimbali waaye tamit da nga ñu gën a yombalal li ñuy jéem a def si yow. mu insisté imaam yi insisté mujj gi mu xam ne li ko imaam yi wax dëgg la mu xalaat xam ni moom li mu def mënu ko ñàkk a wax mu jël décision nag ne dina wax li nga xamante ni mooy bàkkaar bu rëy bi nga xamante ni moom la def ci ak dundam. maa ngi nekk jigéen nekkoon di sëy ak sama borom kër ma nekkoon ñetteelam ndax sama borom kër mi ngi amoon ñetti jabar aaw beeg ñaareel bi am nañ ay doom yu góor au total 4 doomi góor man nag maa ngi njabootoon mais ñeenti doomi jigéen kese laa amoon. ci biir kër gi seen papa daf leen jiitaloon ci lépp lépp lu muy def rek daf ci jiital doomi góor yi loolu nag dem ba soof ma jalousie dugg ma soxorte commencé ma dugg ma ne lii dafay jeex parce que lii bëggatuma ko dund. affaire bi di metti sama xol may gis samay wujju seeni doomi góor gérer lépp ci kër gi seen papa bëgg leen lool lépp loo xamante ni dañ koy jël ci kër gi wala lu ñuy waxtaan ñoom lañ ciy jiital loolu nag di metti sama xol lool. si laa jóg dem ci sëriñ wax ko li nga xamante ni moom mooy sama problème ngir sàkku mu fajal ma ko mu xamal ma ne mën na nekk jëkkati benn téere jox ma ko ne ma nag téere bi faaw dañ koy dugal ci gémmiñu néew ñu suulaale ko. mu jox ma téere bi ma dem ba ci morgue bi fekk fa gardien ma woo ko wax xamal ko li nga xamante ne moom mooy sama yitte gardien bi ne ma loolu mën na nekk waaye nag il faut ma jaar ci sa kaw ci ni ma ko mën a waxee ci gàttal. bi ñu defee li ñu waxante ba noppi gardien bi dugal ma ci biir taxaw ci bunt bi ma